Kay déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Séeréer, kay déglu kàddu ci Wolof. mbokk yi nuyu naa leen bu baax tamit ci turu yàlla suñu musalkat ak borom bi Yesu Christ mi nga xamante ni moo dee ci bant ba ngir ñun. maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur boobu ndaxte jaare ci moom ci la ñu amee mucc ak mbaalum bàkkaar. mbokk yi jërëjëf ci ñépp. suñu mbégte rëy na lool ak saa su nekk ràññee ne yéen a ngi ñuy déglu waaye tamit yéen a ngi ñuy topp bés bu nekk. mbokk yi suñu yéene ak coobare yàlla mooy ñu xam kàddoom ba pare di ci dox ak di ko dundee. mbokk yi loolu moo war a ñu sóobu ci njàngale mii di wax ci dund chrétien, ndaxte suñu waxee ci dund chrétien dafay dund bi nga xamante ni wuute na ak dund bi ñu doon dund laataa ñuy xam Yesu Christ. mbokk yi kon dafay dund bi nga xamante ni bu am solo la, waaye tamit kenn ku nekk si ñun mata bàyyi xel, mata niir ak xoolaat li nga xamante ni ci la nekkoon démb. mbokk yi ak bi ñu yàlla wooyee. kon loolu moo waral ñu sóobu ci njàngale moomu, ndaxte yàlla ci boppam moo bëgg ñu sóobu ci dundu googu waaye dem ci ba jeex tàkk. te it ni ma ko waxee woon ci njàngale bi wees ngir xam lan mooy coobareem te du ko jëfe. mbokk yi kon dund chrétien am na ay tëralin, am na li nga xamante moom mooy ay sart yu ñu war a topp, ndaxte dund chrétien mi ngi wéeru ci bible bi, mi ngi wéeru ci mbind mu sell mi, wéeruwul ci dund kenn, wéeruwul ci suñu dund ñun suñu bopp, wéeruwul ci mbind mu kenn bind, waaye mi ngi wéeru ci kàddu yi nga xamante ni moom mooy kàddu Yesu Christ. kon mbokk yi dafay lu am solo ñu mën a tënku ci kàddu gi saa su nekk di ci niir suñu bopp, di méngale suñu dund ak li ñu kàddu gi sant. kon tey jii ponk bi nga xamante ni moom laa bëgg a waxtaanee mooy lan mooy niroo nit ki mbëggeel ci dund chrétien. mbëggeel googu lan lay nirool, maanaam mbëggeel taalibe Yeesu bi lan lay nirool. maanaam téere bi ci boppam firndeel na ko, téere bi ci boppam faram-fàcce na ko lan la mbëggeel googu noonu di nuru mbëggeelu chrétien. te ndaw Paul wax ci benn bataaxal bu mu bind ci Korint saar 1 aaya 4 ba juróom-ñett. kon nañ ko jàng. ndaw Paul dafa wax ne ku bëgg dafay muñ te laa biir, ku bëgg du kiñaan, du kañu, du tiitaru, du def lu jekkadi, du wut njariñu boppam, du naqari deret, du ñaaw jot, du bég ci lu awul yoon, waaye dina bëgg ci lépp luy jolli dëgg. mbëggeel day baale lépp, am ngëm ci lépp, yaakaar lépp, muñ lépp. mbëggeel amut ab ñi wax ci kàddu yàlla dina nu noppi, ñi wax ay làkk dina nu ko bàyyi, ñi xamle xam-xamu yàlla wàcc. waaye ndaw Pool mi ngi wax fi lu am solo di faram-fàcce mbëggeelu taalibe Yeesu bi lan lay nirool ci boppam. kon wax na lu am solo, mu ne ku bëgg dafay muñ, dafay am muñ gu rëy jëmale ko ci ñépp, waaye tamit laa biir ci ñépp, tey du kiñaan, du am benn coxote, du kañu, du yëg boppam, du nekkuy bàkku ci ay jëfam, tey du tiitaru mukk, te du def lu jekkadi, du wut njariñu boppam, bànneexu boppam, lu ko neex rek, lu ko jariñ rek, waaye tamit dina sóoraale ki nga xamante ni moom mooy moromam. du naqari deret, du ñaaw njort ngir xalaat la lu xew rek dafa war a ñaan li, du bég ci lu aw yoon, du ànd ci daara li nga xam ne jubut, du bég ci daara li nga xamante ni aw yoon, waaye dina bég ci lépp lu jolli dëgg, dina ci ànd ak mbégte. kon du ñu bég ci li nga xamante ni maanaam du dëgg, waaye dina ànd ak mbégte ci lépp luy dëgg, ndaxte dañ ko woo dund ci dëgg ak ànd ci lépp luy dëgg.
kon ndaw Paul mi ngi koy faram-fàcce mbëggeel googu lan lay nuru mbëggeelu taalibe Yeesu Christ te loolu mu bokk ci dund gi nga xamante ni ci lañ yàlla woo muy dund chrétien mu nekk ponk bi ci ëpp solo maanaam ndaxte moo ñuy may ñu mën a def lu bëri waaye bu dul loolu dina jafe trop mbokk yi kon na la yàlla barkeel bu baax tey jii te di la jox dig daje ba beneen yoon